xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 kii di Mamadou Lamine Massaly di njiitalu parti biñ dippee INR di ancien membre parti bii di APR yëkkati nay ŋàññ daal di koy jëmale ci sortie bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko mujjee daal di amal di oo patriotes yi ngir ñu ñëw daal di amal ak ngannam rassemblement le 8 novembre 2025 bi ñu jëm si li ni mel kii di Mamadou Lamine Massaly ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ci sortie boobee mu daal di amal daal di nay won Sénégalais yi que ne lijjantiwu leen benn yoon ne réewu Sénégal ak tolof-tolof yi fi daal di nekk te kii di Ousmane Sonko mënu cee daal di andi benn solution ndax en réalité moom mooy problème mu réewu Sénégal ne kookee lijjantiwut problème boobee nga xam ne moom la Sénégalais yi nekk di dund ne li ni mel moom moo sabab moom ci lum nekkoon te moom mooy ci ay diversion di oo ay patriote naan day amal akub rassemblement nee nag pour Sénégalais yi daal di contrer rassemblement boobee nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dina koy oote ne moo ngi jox rendez-vous Sénégalais yépp le 31 octobre 2025 bi ñu jëm ci rassemblement bi nga xam ne waa FDR ñoom ñoo ko daal di oote waaye tamit kii di Mamadou Lamine Massaly daal di woyal ne Macky Sall ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réew mi daal dina fi toog lu tolloog 12 ans te kenn mësu koo daal di gis mu daal di jël akub congé waaye nag ne premier ministre bii di Ousmane Sonko amu fi sax 18 mois te ne tàmbale na di craquer ne kookee moo ngi laaj ay congé jëmale ko ci ay état de santé am jëmale ko ci nekkinam ne li ni mel lu muy daal di firnde rek moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lijjantiwul woon Sénégalais yi lijjantiwu leen tey te de du leen mës a lijjanti ndax ne problème mu Sénégalais yi du problème mu Ousmane Sonko. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.